page jafé jafé le war jom ci walu secteur Eliman, en tant que secrétaire général, tu es vraiment yangi def liguey bu mucc ayib ci lolu ban titang legui secteur élevage ci bopam kimil bobu defalan xaw ay indi touti jafé jafé parce que ñom xamna ni peut-être ñom gouvernement bi bu ngi ko tenké c'est pour peut-être wañi ministère yi mais digënt yo xamni charge bi ñaar kimil ministère bi éleveur yi dañu am touti disay ci côté lu waral lolu wa sante yalla xam nga nit mom nit ga rek ñun ci élevage dañ nek ñu yoron suñu ministre titel yor suñu ministre bokku ñuko kenn mu gérer élevage sénégal moma bi nga yoré sa ministre bop yow kess ak sa ministère nga am ay problème sa aajo baña faju ni élevage wara mel dess bo togaté bañ la yow li nga xamanté yoron nga ko yow kessé dang koy bokk ak kenen da ngay tiit lo kess moy tiitangi yor sa ministre bop yow kess ak sa ministre élevage say problème paré wul pour fajj say problème jéxul buñ togaté né la instant bi ni ministre bop bi nga yoron dang koy bokk ak kenen mais il faut nga yuuxu lolou moy yuuxu lolou moy tiitangi bi mais ñun du question dara pour bañ li nga xamantene gouvernement bi def nako wala ñukoy dénga dédé dañoo xam li nek ci bir élevage jafé jafé yi nek ci bir élevage ak taxaway bi élevage wara taxaw ci réew mi ak jappalé buñ ko wara jappalé ak taxaway buñ ko wara taxawal dañoo xam li nek ci bir mais de question xép li président def wala li premier ministre def dédé ñun nénañ sammkat mbott mo xam lu ciy sox ñun ñi nga xamantene ño nek ci bir élevage ñun ñoo gëna xam fi élevage soxé bu doon suñu sago dañuy am suñu ministre titelu bop fekk élevage kessé la géré dina gëna oyof liggéey bi dina gëna mucc ayib mais bo nekké benn ministre ñu né nga géré lu toll ni élevage ak ay problème yu nekk ci bir élevage ñu né la nga géré walé agriculture ak ay problème yu nekk ci bir agriculture lool dina xaw metti. Est-ce que vous avez en tant que secteur, vous avez une expérience sur l'eau
tok ngène ak ministre bi wala da ngène sakku tok ak ministre pour ngène mettre les points sur les i. Déjà rek ñun pour nga xamni carrément que ñaari poste yuñ timilé amna problème wala xawna déss ministre bi bi mu togué légui ba légui bientôt mu nek 1 mois ba légui gissaguñ ko déggaguñ lool charge boy def lool parce que fi amul ben ministre d'élevage buñ mësa nommé motul 15 jours fekk ñeu fi visite parce que fi buntu la ci élevage mom moy daral bu gëna reuy ci Afrique mom moy daral bu gëna reuy ci Sénégal moy daralu capital foray des grands ruminants lañ wax so xolé limuy duggal ci nak par mois amul ben daral bu koy duggal ci nak par mois fi ci Sénégal donc ñun élevage bu ñu nexé ñu xolu élevage moy fi bo xolé biñ ko falé ba légui ñun comprendre nañ xamnañ ni ñaari poste yuñ cumulé day xaw metti déjà lool rek firdé la gissaguñ ko déggaguñ ko té du yagg sax tabaski ñu ngi ñu ak motukaay ngeen jël ci gouvernement yi passé ndax dur bobu yaakar ngeen du dur aussi ben manquement ci wala approvisionnement tabaski wala ban djégu ngeen yaakar na mën résoudre problème bobu wa tabaski mom li défar tabaski djok téla taxaw djok djublu ci liggéey lolou moy li nga xamantene dañ koy défar parce que tabaski nekul période bo xamantene da ngay tok ba mu yexsi nga dogo djok tabaski dañ koy téla prévenir ci affaire la bo xamantene da ngay téla djok liggéey ko mu mëna jaar yoon am nañ ci titangé nak ci tabaski bi am nañ ci titangé di duma la neup li tax moy am nañ ci titangé tabaski dafa nek mbir mo xamantene dafa laaj relation extérieure il faut nga am relation extérieure té relation extérieure bobu non ñepp xam nañ liggéey bi nga xamantene fekk nako fi dafa yor ñaari métier yi gëna am jafé jafé ci Sénégal agriculture jafé jafé bu nek agriculture mo ëpp lu ci élevage wala tamit bu la nexé nga né jafé jafé bu nek élevage mo ëpp nek ñaari métier ñaari branche la yo xamanteni dañoo bëri ay jafé jafé moy agriculture ak élevage ñaari poste yoy buñ ko cumulé dina xawa metti lol ci ñun légui nak comme ñoko deg ñoko gisundo ñoko degando ci kalam expérimenté moy acteur du développement de l'élevage. Je veux nommer le secrétaire général d'Aral Fora de Dakar fi Askambaw donc lankondo ak mbollem dara yi nek ci Sénégal ce cadre bu muju rek xamna cri de cœur bi moy yefi disna yefi di ngeen am ci tanga légui nak ce cadre bu muju ci sa mbokk éleveur yi ak gouvernement bi cadre bu muju rek moy comme li am na ba paré liñuy ñëk ñaan moy ñu ngi nuyu suñu ministre moy Mahbouba Diagne mom la ko yalla def ñu jox ko agriculture jox ko souveraineté alimentaire jox ko élevage ñu koy nuyu di ko dalal ak jamm di ko ñaanal yalla yeen bi nga xamantene yalla yeen nako yalla nako yalla oyof ko yalla oyofale du ko yek ñu koy ñaan tamit mu bayyi xel ci élevage parce que ñun élevage lañu géré duma ne bu mu bayyi xel ci agriculture de waye ci ma ne ma ngi koy ñaan mu bayyi xel bu baax mu ubbi ay buntam digënté mom ak éleveur su ubbé buntam digënté mom ak éleveur liggéey bi dina yomb ci mom loolu lancement bobu dama koy lancer ministre loolu kessé moy likoy dimbali ci liggéey élevage élevage dafa nek mbir mo xamanté mbir mu xawa compliqué dafa xawa compliqué té lu compliqué likoy défar moy nga ubbi say buntu di wax ak ressortissant élevage di wax ak responsable élevage di wax ak organisation élevage bu défé lool amul benn manquement bu ko nara solo ci élevage su déful lool dina am retard ci côté élevage na ubbé buntam wax ak éleveur man lool la koy ñaan depuis bu mu toog ba légui nak ñu ngi koy tallal loxo
gisaguñ ko bëgg nañ ko gis nu mu gëna gaawé tok ak mom saxonté ak mom parce que fi nga nek ni tay di daral fora dafa nek bërepp bo xamanténé bërepp buñu wara bayyi xel la parce que Dakar moy Sénégal plus de 4 millions d'habitants fi ci Dakar buñ ñëw lepp lu jëm ci côté yapp lepp lu jëm ci côté programme religieux lepp lu jëm ci côté ngënté lepp lu jëm ci côté xew fi lay joggé kon ñun buñu nexé né heure bu nit yéwo fi ci Dakar di nga jëfëndiko lu jëgé fi donc fi dafa nek bërepp bo xamanténi bërepp bu bayo bañ bay wara bay xel la ñu koy xaar fi ak doole pour mu ñëw saxanté ak ñun prise de contact bi am.